ñi mu bokkal kër gi ñi
ñu ngi nii teew sëriñ moom sëriñ Saliou Diop njabootu sëriñ Mouhamadou Makhtar Ka mi ngi toog njabootu sëriñ Mouhamadou Abdou bi kenn desul ñëpp a ngi toog sëriñ si Abdou ginnaaw bi mu joxee nuyoo bu teg ko ci loxol jawriñam muy Cheikh Omar Diop sëriñ bi dafa wax ne bis bu ñu teewee ci teewaay bii ci fi nekkal sëriñ Omar dañ njëkk a tàmbalee nuyoo bi muy sëriñ Malick ngeen def yàgg loolu ci ànd ak wér ak ki nga xamante ni ne mooy yor kàddu Cheikh Omar Diop muy sëriñ Khalifa Diop ginnaaw bi mu jotee nuyoo boobu ci ki nga xamante ni ne mooy kilifa jotaay bi moom Baye Cheikh di sëriñ Cheikh Abdou di jot ci loolu nuyoo boobu ki nga xamante ni ne mooy kilifa jotaay bi mooy sëriñ Ibra moom sëriñ Assane Diop ngeen la fi yàgg loolu ànd ak wér waaye sëriñ Cheikh Abdou ci kàddu Cheikh Omar Diop moom Cheikh Amadou Bassir dafa wax ne mboolem képp koo xam yaa ngi déglu sama kàddu mu tàmbalee ko ci sëriñ Malick ak sëriñ Saliou yore kàddoom mi ngi jotal cant ak ngërëm ak ñaan ki nga xamante ni mooy Baye Dame ñaan mi nga xamante ni ne maanaam doom la ci Baye Aliou ñaan ak mbooleem njabootu Baye Aliou ñaan gépp ginnaaw bi ñu leen di cant ak ngërëm nee na mi ngi sant sëñ Mansour mi nga xamante ni ne dafa am cofeel ci sëriñ Omar te Baye Dame ne woomal ko mu gis kër sëñ Omar am ci ñoom sawuxa ak cofeel ba tax mu sawar lool ànd ak Baye Dame ñëw ci penc bi Baye Dame kon kër sëñ Omar ñëpp kenn mënu laa fay ci li nga xamante bi ne moom ñu defal sëñ Cheikh Abdou mooy wax ndax xas de sëñ Tuubaa yi nga xamante bi ne sëñ Mansour ànd na ko ñi mu àndal yëpp kenn ku ci nekk ñu am ci procès bu mat sëkk te ñun dañoo gën a dudul yàlla ngeen bi sëñ Tuubaa ak sëñ Omar kon alxuraan ak xasida moo ñu dundal suñu ruuy xasida ak alxuraan képp moo ci mën a dundal moo tax mën a yëg ci suñu xol yow kon yow mi nga xam ne dañuy fee indil kii nga xamante bi ne mooy sëñ Mansour mu ànd ak ko ñii mu àndal ci ay jàngkat yoo xam ne kenn ku ci nekk mënoon naa yor jàng yi loolu sëñ Cheikh Abdou ci kàddu Baye Cheikh nee na sant na la gërëm na la ñaanal la yàlla bi loolu yàlla yi nag la nga xamante bi ne mooy sababu si yoon wi muy siyaar bi nga xamante bi ne dañ koo yàgg a def du tey rek ay at daa nga ko def buñ màggalee ba noppi ànd ko waa daara bi ñëw fii ci kër Sëñ Omar Diop bi waxuma ne sax siyaar bi waaye daf indi ay addiya ji nga indi Sëñ Omar gis na ko ni nga ko waxee rek noonu rek la amee yàlla rek a tax di ko def ak Sëriñ Touba ak Sëriñ Omar ak Sëñ Bassirou ak Sëñ Cheikh Abdou mi nga xamante bi mooy jëmi Sëñ Bassirou kon loolu mel na ne tegal na ci loxo Sëriñ Touba mi ñëpp di yaakaar ngërëmam tey ak ëllëg la ci des nag mooy at yi nga indi muy at yi yoo xamante bi ne li ci am alxuraanul karim la ak xasida Sëriñ Touba yi ak i kurus ak yi nga xamante bi ne war na ci ànd yëpp mu ànd ci ab jullit war koo gànnaayoo loolu kat benn addiya sëñ Cheikh Abdou mu ne nit mosu ko jox addiya ju ko gënal li nga ko indil kon nag mi ngi la ci sant di la ci gërëm di la ci xamal ne Sëriñ Tuubaa kat mi tax ngay def ba def lii nga def mi addiya ji Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ne addiya bu fekkee bi yaa ngi ko joxe dama tax teg ci bul murid yi ila saadati dana bi ci ab murid jëme ko ci attaxe waxul bil maqaamaati dana tax ñu yëkkale ci say maqaama wa kasratal maali dana tax nga gën a bari alal wa tuulil umri dana tax ngeen gën a gudd fan wa mu abati naasi dana tax nit ñi sopp leen wa sabqul axraam dana tax ngeen jiitu seen maas wa su'atul jawaas ila siraat dana tax mu jàpp nit seen teggi siraat wa an laa yaraa fitnatal xamri te Sëriñ Tuubaa ne dañu gis mukk fitnay bàmmeel boo yéen doom min ak bu daal te aw yàpp yaram seen bopp kuy joxe addiya duudaal moom mooy sax yi naat yàpp yaram doomu aadama du laal sa yàpp yaram waxee na saa ak yeneen ñu yoon fii addiyatul waaxidatu Sëriñ Tuubaa mooy wax mu ne bu fekkee da ngaa joxe benn ci addiya yusta saahibuha bi asra alafan wa huwa ala qalil wa huwa fi aksar min zalik waxi Sëriñ Tuubaa yoo xam ne képp ku joxe addiya dina Sëriñ Tuubaa doo di xeeb benn yu mën a yàlla ne bis ba ñuy fay jëf ji ñu peese jëf yi benn boo ci xool ci àddina Sëriñ Tuubaa ne dana ko fulal fukki junni ak ñaar te loolu moo ci gën a néew
laa ya'lamuhu illa Allaahu malikul muluk loo xamante ni kenn ku dul yàlla mi buur yi xamu ko loolu nag ci addiya waxuma la sax waaye ba su at jawaas ila siraatin loolu képp ku si tuwaay yemoon dafa jàpp di liggéey loolu liggéey ci àddina jox ko addiya ndax boo su at jawaas ila siraatin kenn du dugg àjjana mukk ci àddina te da ngaa jéggi siraat te siraat kat Sëriñ Tuubaa li ci wax ne noonu lañ koy jéggee la seen bés bu gàtt wax rek ak àllaaxira lu la fa réer xool ko ci àddina foofu ne nekkal ku ñuy rus wala nga ànd ku ñuy rus loolu wax si bés bu mu ne àllaaxira ku dafa nekk xool ko ci mbirum àddina bi foofu ne nekkal ku ñuy rus wala ànd ku ñuy rus te ñun kat seen waxoon képp la yaakaar àll te moom la yaakaar ak payam mi nga xamante ni ne danaa wax ne Sëriñ Tuubaa xayrul wenn wàllu bon doo mën a war te it ñi nga xam ne dina jàpp nañ Sëriñ Tuubaa tey waaye yéen di gis nga xamante ni ne dafa nekk seen ginnaaw muy maanaam kes bul muridin li rabbi asi xaalisihi naa leen mari bu asal xalu asara loolu li nga xam ne moom nga taal bi yëpp murid di wut wala ak li gëm di wut mooy ak dafa yàlla mi nga xamante bi ne mooy borom aras bu ñu bind te sëñ Omar kat sëñ Mbàkke bu nee na moo yëkkati ay jàmm di leen yéene ba ca aras mi ñu bind jàmm yëpp loolu nag képp koo xam ne jàpp nga ci moom sam xel war naa dal sa xol war naa sedd te war ngaa am yaakaar su koy sët te xam ne tamit ëllëg bu fekkoon ne dañ doon dëgg sooyu leen kon nag yéen nga xam ne ngeen fi ngeen sëñ Tuubaa ak sëñ Omar loolu sëñ Basiru loolu sëñ Basiru benn wax ne ba tey ngeen xool bay jële muy ngeen kon liman jaa lillaahi ribkun texe ribkun tawfeex ribkun tedd ga liman ñeen ne képp koo xam bi ne jaa dafa ñëw ci sëñ Omar ngir di ko ziar wala nga di ko màggal aw nasabin wala aw askaram kon nag loolu ba tey tamit yéen ñi nga xam ne da ngeen ñëw ci pays bi bii kat seen ñëw gi ngeen fi ñëw ne leen wóor ne ribkun googee kenn ëpp leen ñu ngi ñaan yàlla sëñ Tuubaa sama ci suñu baay Cheikh Ahmadou Diop yi sabram yàlla ak guddal seen fan yokk seen wér te maanaam ngeen ñëw fi ne leen si déwén kenn bañ a man ñu tëral ko déwén yu bëri lool barkat sëñ Malick ñi nga xam ne rek mooy borom penc bi kon maanaam ci bàyyi daal kàttal wax jooju daal moom lu ci dëgg ci man la dégg waaye seen caxam mi nga xamante bi ne moom di moom jooju tax na ñëw fi ak jëwriñam ñëpp ñuy teew dégg nga maanaam sëñ Omar bi borom penc bi mi ngi dégg li ngeen wax sëñ Xalifa bi nga xamante bi ne mooy la kàddoom mi ngi dégg li may wax kon nag da leen wóor ne li ngeen def muy yoon bi ngeen di ñëw bàyyi boo ngeen sant ko yàlla bu baax a baax te yàlla suñu borom dafa sant ko loolu kon nag boo leen boo ko Tuubaa li ngeen woon te ñaanal bu sant ko yàlla ci yow ñu ko defal kon cant boobu bu leen ci kenn amul loolu nag kon sëñ Faye kon loolu moom ginnaaw bi sëñ bi maanaam su nekkee suñu bagage rek moom fi nekk ak wala suñu dëkk yi ñoom ñu nekk ci bagage ñaan mooy ñaan rek kon ci lañ ko defee kon dañuy gën a def ñu ne kon nga ñaan.